Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom tuba an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akshiru ad-du'a rawahu muslim. abu hurayra yal na yàlla dolli ci moom ngërëm te mu dolli ñu ko fayal wax na ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yonente bi ne aqrabu ma yakunu nekk na di gën a jege maanaam ca di gën a jege al abdu jàmba min rabbihi ci boroomam wa huwa sajidun maanaam ci bërëb bi nga xam jamono ji nga xam ne jaam bi mi ngi sujjóot deme nekk bi muy julli bi mu demee ba teg jëm ci suuf teg ñaari loxoom ci suuf teg ñaari bëti óomam ci suuf sujjóot mu ni jamono boobu de ci la jaam bi di gën a jege boroomam mu ni fa aksiru na ngeen di baril kon addu'a ñaan ci jamono joojee. mbokk yi xadis bi xadis la boo xam ne dafa am solo lool. yonente bi alayhi salaatu wasalaam diñu jàngal dañu gën a soññaat ci di ñu dimbali ci ñuy faral di bari lu ñuy ñaan lool jamono bi nga xam ne ñu ngi julli waaye jamono bi nga xamee ne ñu ngi teg suñu jë ñu teg ko ci suuf jamono bi ñu sujjóodee jamono boobee de yonente bi nee na mooy fi nit ki di gën a jege yàlla. bu ñu doon laaj ne la ci biir julli gi fan mooy fi nga xam ne fi la nit ki di gën a jigee yàlla boroomam subhaanahu wa taala man ngaa wax ni mooy jamono bi nga xam ne mi ngi sujjóot nekk na di sujjóot. kon mbokk yi sujjóot mooy bërëb bi nit ki di gën a jigee ak boroom bi subhaanahu wa taala te nit ki nag loo ko gën a jege mel na ne ci la nga koy gën a wax di gën a leer ci moom ci la nga koy gën a wax di gën a yegg ci moom. suñu borom bi subhaanahu wa taala nag bokkut ak mbindeef yi ba nga xam ne dañ naa la boo ko soree di wax du la dégg soo ko jigee lay gën a dégg déedéet maanaam loolu dañ ci ko wax ngir gën nit ñi gën cee am ab déggeen rek gën cee njàngale mi gën cee jàll. moo tax ñu naa la diggante bii nga gën a jigee yàlla boo fi gënee ñaan ndax mu gën laa dégg wala yu mel noonu waaye suñu borom bi subhaanahu wa taala saa yoo jàppee ne yow sori nga ko jant booba nga ko gën a jege wala jant booba la gën a jege moom yàlla nga xam ne moom du sori mukk jaam bi saa su nekk mi ngi teew ci nit ki di xam la ne ci moom di xam itam la ne ci xolam di xam mboolem lu nekk ci moom kon du sori mukkub jaamam waaye ci misaal mi ci njàngale mi niñ ko mën a leeral rek mooy diggante boobu day diggante boo xam ne dafa am solo lool ndax mooy diggante bi nga xam ne ci la nit ki gën a toroxlu sukk bëti woomam sukk ba yegg ci suuf jël jëm teg ci suuf loolu dafa bokk ci xeeti toroxlu yi nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala rek moom moo ko jagoo moom rek lañ koy defal. moo tax mu bokk ci diggante boobu jant bi nga koy defal borom bi subhaanahu wa taala yow jaam bi nga xam ni toroxlu nga wane ni yow as njaam nga soo xam ni amoo benn solo ci borom bi subhaanahu wa taala diggante boobee nag foo la suñu borom bi subhaanahu wa taala di la gën a jege ci niñ ko mën a misaale loolu lañ ci jublu. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne na ngeen di fa aksiru addu'a na ngeen di baril fa aksiru na ngeen di baril addu'a ñaan ci jamono joojee. kon saa boo xamee ne sujjóot nan nañuy ñaan ndax saa boo xam ne yaa ngi julli ba nekk ci sujjóot foofu waxtu la woo xam ne bërëb la boo xam ne bërëbum ñaan la ginnaaw ba nga waxee subhaana rabbiyal ahla ba nga ko waxee ba noppi man nga caa ñaan nag say soxla ci diggante boobu ñaan fa li nga bëgg sa borom wala li nga nekk soo ko ñaanee ci diggante boobu suñu borom dana ko nangu. bërëb yooyu dafa tolloog bërëb yi suñu borom di nangu ñaan rawatina ci biir julli. amaat na beneen boo xam ne itam ñëwul ci xadis bi waaye ñëw na ci yeneen xadis mu ci bërëb boo nga xam ne ci la ñuy nangoo ci la ñuy gën a nangu ñaan ci julli gi nga xam ne nit ki mi ngi koy julli mooy jamono bi nga xam ne jóge nga ci sujjóot bu mujj boobu ba taxaye ba noppi ba war a sëlmal diggante bi ngay sëlmale diggante bi ngay defee nii sa loos di wax asalaamaaleykum diggante boobu
lu jiitu ngay sëlmal bi nga demee ba jëm ci sëlmal ba rek diggante boobu ba nga xam ne ñaan gi ngay ñaan ba noppi ba war a yegg ci sëlmal diggante bi nga wax asalaamaaleykum wa rahmatullah balaa nga ca yegg rek diggante boobu itam diggante la boo xam ni dañ ciy nangu ñaan loolu itam mbokk yi bàyyi ci xel waaye daal liñ ci jublu mooy suñu borom bi subhanahu wa taala yonent bi wax na ne aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa shahidun fa aksiru addu'a nee na diggante bi nga xam ne ci la nit ki gën a jege boromam moom jaam bi mooy diggante bi nga xam ne sujjóot na mu ni kon na ngeen di baril nag fa aksiru addu'a na ngeen di baril ak ñaan kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci xadisu bis bi tey incha allah di leen ñaanal tawfiix di leen jaajëfal itam ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Nourou Darayni rawatina YouTube bi ak ñi nga xam ne saa suñ teewloo rek dañuy partager lien YouTube bi ci mboolem WhatsApp yi ñu bokk ak groupe yi ñu ngi gis ne abonnement yi ñu ngi yokk bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo amuñu seen fay noonu la ñuy jaajëfal itam bu baax a baax suñu sponsor bi nga xam ne moo ñu gunge diirub at yi yëpp ci hadisul yawmi muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères ñu ngi koy jaajëfal di ñaan suñu borom barkeel leen xam ne ñu ngi foofee ca Bel-Air di jaay bépp matériel industriel seen affiche yi ñooy daw noonu ci écran bi ñu ngi leen di jaajëfal ñoom it bu baax di jaajëfal mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir kër gi bàyyiwuñ kenn xam naa ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen hadis in uridu ila al islaha ma stataxtum wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war leen war bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf